asalaamaaleykum waa àdduna konaa mbokkum réew mi ci seen C'est le bon TV siyaar kontaanee jox cër bépp internaute tey nag ngeen am première émission bi ñu leen ko waxee woon la voix du peuple la voix des sans voix ci biir C'est le bon TV di wax ni bu dee gan nga ci chaîne bi dawal gaaw nga abonné ndax ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye boo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV tey nag ñu ngi am émission dalal ci ay gan ay jeunes comme ni ñu ko waxee rek xale yi ñooy yar xale yi ñu dalal fi jeunes yi nga xam ne tey ñu ngi bokk ci structure bu ñu naan JIP jeune influenceur patriote ñu am programme bu mag bu ñuy waajal boo xam ne tey muy le 4 juin boo xam ne tey ñu ngi waxtaanee naka la ñuy doxalee projet bi nga xam ne mooy projet Pastef fi ñu bokk ndax ay patriote lañ donc ñu ngi am ci sunu plateau Khadim Gaye adjoint président ndax Yaay Fatima mooy présidente bi di nuyu Yaay Fatima di nuyu ñoom Khadim bu Sonko ñoom ñëpp rek di nuyu aussi Mame Thierno Mbengue mi nga xam ne tey moom mooy secrétaire général bi aussi donc mu teew fi ñu war a waxtaanee journée le 4 bi naka lay demee lan moo cay xew ak lan mooy perspective yi ak lan moo ko tax a jóg ak ci ban sens la ñu bëgg a doxalee mbir yi kon nag bu ñu paree ñu jox sëñ Mame Thierno mu nuyoo. waaw salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum mbokki patriotes yi salaamaaleykum Kona di nuyu ñëpp di leen wax ne comme ni ko Kona waxee je suis le secrétaire général de JIP di ko wax JIP mooy les jeunes influenceurs patriotes xam naa den si ñëwaat ci biir waxtaan wi wax lan mooy JIP ak lan moo ko tax a jug ak fan la jëm di wax ne di nuyu ñëpp di nuyu waa PASTEF di nuyu waa JPS di nuyu suñu présidente Yaayu Fatima ñoom Khadim Sonko di nuyu ñëpp di wax ne incha allah ñi ngi jàpp ne waxtaan wi dina amal njëriñ Sénégal dina amal njëriñ patriotes yi ñëpp incha allah ci kanam. merci encore une fois sëñ Mbengue le secrétaire général ci nuyoo bi am solo bi ñu jox kon Serigne Khadim Gaye moom mi nga xam ne mooy adjoint président topp ci Yaay Fatima donc ñu ngi lay nuyu Serigne Khadim. waaw maa ngi lay fay Kona. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp nuyu kenn ku nekk sa tur Khadim Gaye la adjoint président Fatima Mbengue waaw di nuyu ñëpp di sant ñëpp daal. jërëjëf sëñ Khadim si nuyoo bi donc di la ñaanal tawféex donc liy njëkk rek ci laaj yi ma koy laaj le secrétaire général Mbengue lan mooy JIP. waaw JIP d'abord mooy sigle bi. boo xoolee JIP J bi moo nekk jeune I bi nekk influenceur P bi nekk patriote bu ci nekk dafa am maanaa bu mu am boo jëlee jeunes yi ci olof mooy ndaw yi. influenceur mooy ñi nga xam ne nii ñi ngi leen di déglu wala ñi ngi leen di seetaan wala askan waa ngi leen di bàyyi xel mooy influenceurs yi patriote mooy ñi nga xam ne ni dañoo bokk ci parti bi nga xam ni mooy parti PASTEF ñooñu noonu ñoo tasee ay ndaw yi nga xam ne ñoo bokk parti PASTEF di yëngu ci réseaux sociaux yi di yëngu si koñ yi parce que am na ñi nga xam ne ay influenceur lañ mais nekkuñ ci réseaux sociaux yi ay influenceur lañ seen koñ ay influenceur lañ fa ñu nekk ñooñu ñëpp ñoo dajaloo ne dafa jot ñu teg benn kuréel gi nga xam ne nii liggéey bi ñu def mu tasaaroo dinañ ko gën a mën a boole mu gën a mën a am doole ñu tuddee kuréel googu noonu JIP. macha allah ci leeral yi mais am na ñoo xam ni ay patriotes lañ te bokkuñ ci parti Pastef. effectivement ñooñu ndax ci biir JIP bi la ñu bokk wala il faut nga bokk ci parti Pastef pour mën a bokk ci kuréel gi. xam nga dafa am ñaar si biir parti Pastef dafa am lu ñuy wooyee des militants ak lu ñuy wooyee des sympathisants. am na ñi nga xam ne am nañu ay carte membre am na ñi nga xam ne amuñu carte membre waaye am na ñu bari ñu amul carte membre liggéey bi ñuy def sax ñi nga xam ne sax installé nañ cellule defuñu liggéey boobu noonu. macha allah parce que seen jot moo leen mayut ñu militer ci instant bi waaye seen jot may na leen ñu défendre le projet fépp fu mën a nekk ci réseaux sociaux yeeg si seen koñ ak fépp. ñooñu tamit dara terewul leen ñi nekk ay influenceurs nekk patriote moo tax on peut être patriote sans être un militant de PASTEF. mais quand on est militant de PASTEF moom wax dëgg yàlla nekkaale nga patriote benn yoon pour wax leen na am na ñu bëree bari ay influenceurs patriote lan waaye gëm nañu projet bi te amuñu carte membre PASTEF. macha allah Mame Thierno leer na te je pense que sax philosophie la. woote bi am na woote mais amul xaare te defe naa patriotisme moom defe naa képp kuy citoyen rek
obligation la pour nga wuyoo ko parce que yàlla sax moo ko wax nee na bëgg sam réew ci jaamu yàlla la bokk. kon je pense que li ngeen woote képp ku dëkk Sénégal rek ci la bokk. ndax pour man nit jomb na ren ci réew te doo nekk patriote. ndax l'islam moo ne la fonk sa réew jàpp sa réew dafa bokk ci li ma lay fonkee yow doomu aadama bi kon jàpp naa ni képp koo xam ne rek sénégalais nga ci projet bii nga bokk képp koo xam ni jeune nga ci projet bii nga bokk ndax li ñu woote mooy defal Sénégal don de soi pour la patrie je pense que Serigne Khadim ñu laaj ko comme en tant que le vice-président adjoint président wu Yaay Fatima nan nga jàngatee projet bi ak naka ngeen taxawalee bureau ak naka la mbir yi demee ak seeni membre ñi fi nekk lu ñu xam quoi naka la mbir mi structuré woo ak naka la tamit idée bi nu mu ñëwee quoi kan moo njëkk a am idée bi parce que c'est pas donné à tout le monde ngeen jékkee-jékki rek toog rek gis ne am na lu ñu war a taxawee sunum réew mooy que war nañu organiser wu ni ñu gisee gars yi di défendre benn projet muy projet Pastef di défendre benn leader naka lañ koy matérialiser naka lañ koy doxalee ba mu utile ci li nga xam ne moom mooy projet bi donc je pense que loolu lu jaral laaj la idée bi fu mu jógee ak naka la leen dikkee. ok merci beaucoup ci question bi parce que idée bi dikkewul neen lu dut dafay bëri ñoo xam ne ñu ngi ci seeni diwaan mais duñu xam seeni coordonnateur duñu xam seeni section ko fa ne. dëgg la te dañuy nekk ci seen machine di liggéey bu am solo. te am na ci ñenn ñoo xam ne ñun ñëpp ay patriotes lañ te bu fekkee ay patriotes kenn ku nekk toog ci sa bopp coin di liggéey bu ñu dajaloowee day ëpp doole. ñu ne pourquoi pas mënuñoo dajale benn kuréel goo xam ne ñëpp dañ ciy nekk mën a xamante ñuy mën a xàccandoo di dóorandoo am cellule de communication bu dëgër boo xam ne dinañ ci mën a régler lépp lu ñu bëgg a régler tey par exemple li taxoon ñu gën koo dajale carte membre actuellement moo jafe woon mais dañ doon wax balaa ngaa dugg ci biir plateforme bi da ngay am carte de membre adhéré sa cellule. ba pare doog a mën a accès ci biir. parce que JPS dafa wax dafa soxla 500 000 jeunes. ou bien léegi ci loolu nag lañ bëgg a taxaw gën cee sukkandiku jeunes yu ñu bëgg noonu yëpp ñu mën koo am tey jii da ngay nekk sa cellule comme par exemple damay nekk parcelle. xamuma kan mooy sama coordonnateur JPS parcelle. xaw ma kan moo jiite cellule bi xaw ma mais patriote la 100% carte membre sax pour moo bëgg am ko dafay jafe ci man. mais alors ñun plateforme bi ñu def noonu dinañ def tout Mame Thierno bu dëkkee yëmbal dinañ xool kan mooy coordonnateur JPS bu yëmbal ñu mën ko koo jox mu dem adhéré wu ci cellule boobu waaw. loolu lañ ci gën a jublu. JPS mooy jeunesse patriote du Sénégal. waaw jeunesse patriote du Sénégal boobu moom am na fépp moom. loolu lañ ci gën a jublu moom pour gën a mën a suqali liggéey pour gën koo mën a defar am cellule de communication boo xam ne fépp fu ñuy yàqee prési rek ñun ñu taxaw fa wan faa leeral fépp fu koy lëndëmal rek ñu mën taxaw pour mën koo leeral ñun tamit. waaw donc le secrétaire général est là le vice-président est là mais je pense que am na yeneen membres yoo xam ni mën nga leen citer fii ñoo xam ni ils sont influents et ñu ngi ci liggéey bi donc ñu mën leen xam. si waaw loolu moom mën nañ cee citer lu bëree bëri. ku lim juum. mais actuellement moom mën nañ cee citer parce que actuellement presque ñu ngi ci loo xam ne kawe na suñu njortu daal ci membre yi. macha allah te kenn ku ci nangu mu ngi fii te ñu ngi ciy bay waar guddi gu ne muy jigéen ñi muy góor ñi am na ñoo xam ne mat nañu yaay am na ñoo xam ne mën nañu papa kenn ku ci nekk mooy loolu. kon daal mbir mi jeune influenceur patriote la ñu wax mais nekk jeune bi philosophie la nekkul que ku dépassé jeune rek bokkuloo ci. non waaw parce que loolu tamit dafa mat a leeral je pense Mame Thierno parce que gis naa ni jeune influenceur patriote la mais man gis naa ci ay mag gis naa ci ay maire gis naa ci ku ne kon donc je pense que kon war ngeen leeral naka la loolu mën a demee waaw loolu defe naa war ngeen ko mën a leeral. waaw loolu lenn moo koy expliquer dafa fekk ne bu ñuy wax combat patriotique yi ndaw yi ñoo ko aakimoo ndaw yi ñoo ciy ëpp ci wàllu mbooloo. moo tax ñi féetalee ko ndaw yi waaye li ci nekk am na ñi nga xam ne ni ay mag lañu ñii mat nañu yaay ni ko sëñ Xaadim waxee. ñii mat nañu papa ñii mat nañu nijaay ñii tamit ñoo leen mag. am na ñi nga xam ne ñoo la mag. c'est-à-dire fa kii yëpp a nga fa daal tranche d'âge yëpp a nga fa. ñu ngi fa tasee fa. mais lenn moo am solo mooy li nga wax léegi nii muy philosophie bi quoi philosophie bi ñëpp a ko comprendre woon te aussi mettre en avant le principe de la fraternité bi nga xam ni moom le président Ousmane Sonko jàngale ci biir projet bi. macha allah kon Serigne Khadim ba tey yéen a ngi seen chaîne C'est le bon TV la chaîne du peuple ci seen émission bi nga xam ne moom mooy la voix du peuple kon donc je pense que ñu dem ci beneen étape gis naa ni daal organisation bi ngeen organisé wu man boog vraiment am naa ci tuuti xam-xam gis naa ci tuuti dara gis naa ne ñu ngeen war a motiver ngeen. lan maanaam ba tey laaj naa ko Bamba mais dama la koy laajaat
lan moo leen poussé maanaam li leen poussé pour ngeen def lii parce que gis naa ni ampleur bi mu am te bi ngeen ko créé yàggul mu nekk initiative boo xam ni est-ce que yaakaaroon nañ ni ndaw ñi am nañ xalaat boobu se trouver autour de l'essentiel pour défendre benn affaire loolu lu jafe la loolu naka la leen tukkee Mame Thierno. waaw principe bi lu ko indi mooy ku ñu ci mel Serigne Khadim parce que ñoom moom ay jeunes lañ quoi. macha allah dëgg yàlla di ci profité waale di ko gërëm parce que effort patriotique yi muy def. gëm naa ni sax ñu koy def te bokk ci biir Pastef yor responsabilité au niveau national ñu koy def bariwuñ. macha allah loolu li ko waral mooy dañuy xool ne influenceurs yi bari nañ trop ku ñii ñi ngi dóor fii ñii ñi ngi dem ci cadre bi ñii ngi wax ci cadre économie ñii di wax ci waatu cadre dundu gu cher gi ñii di wax ci cadre assainissement ñu ku ne am nga cadre booy wax mu ñu bari lool. ñii tamit di gis ne am na ay nit yi nga xam ne nii ñu ngi ci biir bon réseaux sociaux yi di laajte seen zone bi ñu nekk ñan ma fa taxawal Pastef ñu xool demande yooyu yëpp boo ko boolee ak ay influenceurs yi nga xam ne nii xamante wuñu tamit te en réalité suñu dóorandoo woon xàccandoo woon dóorandoo dina gën a mën a am influence. macha allah xam nga je vous donne un exemple pratique. mooy ñaari influenceur kii am na 100 000 abonnés keneen ki am na 200 000 abonnés ki seen public yi ñoom ñaar bokkul. te pourtant ñoom ñaar ñëpp intéressant léegi ñaar ñooñu ñun bu ñu tasee woon kii di tagge kee nii ñi gisante contenu kee ñi abonné kële na di ko gis dina gën a mën a am solo parce que principe bi moo am solo combat bi moo am solo te projet bi moo am solo waaye projet bi nag lu mu am solo dafa war a am impact te ni mu gën a amee impact mooy ñi dajale doole yi booleendoo di xàccandoo di dóorandoo. te tamit cadre bi tamit dafa am lu am solo luy gars yi di bàyyi xel tout le temps ci information yu ñu joxe balaa ñuy joxe dara wala balaa ñuy génne dara dafa am lu ñu woowee traitement de l'information bu ñuy def ci biir panel bi mooy boo defee vidéo ba pare yow en tant que influenceur da nga koy dugal ci panel bi gars yi traité l'information ñi càmbar ko dañ koy càmbar bu baax parce que ci biir panel bi am na ñi nga xam ne nii spécialiste de l'économie lan ñii xarañ nañ ci wàllu santé ñii dañuy jàngale domaine boo indi rek am na ñi ci xarañ moo tax boo dugalee dañ naan la lii de bul ko wax parce que lii wérul lii ay spéculation kese la lii wér na nga defaraat bu mu baax donc au-delà de se réunir en tant que des jeunes influenceurs il y a un travail sérieux bu ñu def bu ñu woowee le traitement de l'information avant ñu koy jox askan wi te loolu lu ñu ko may mooy dajaloo ci benn cadre bu ñu woowee JIP. kon xanaa yéen da ngeen di teggi tuuma bi ñu naan ndaw yi dañu nekk ci internet bi rek di saaga di wax lu ñaaw ñu koy askanelee sax la plupart ñi bokk ci Pastef kon xanaa yéen da ngeen a teggi tuuma boobu d'après tes explications. waaw man loolu su ma koy dégg. xam nga am na ku ma ko mas a wax bokk ci beneen parti dama ko wax exemple bu simple ma ne ko maag yow de yàgg nañoo waxtaan waaye mosoo dégg ma saaga maag yow ma yàgg nañoo waxtaan mosoo dégg ma wax kàddu gu dépassé panel yi ñoom bokk yi bëri nañ lool JIP bi sëñ Khadim mi ngi ko wax membre yi dafa sax dem ba kenn mënu koo wàññeeti te pourtant mosuma faa dégg saaga mosuma faa dégg wax lu ñaaw ay temps sax nga dégg ñu ne wax famille diw tudd ba tudd famille diw ñu ne teg ko ci suuf ndax kii leen am ak problème pas sa famille. wallaahi. si biir panel yi dañ koy faral di fàttali ñu ne leader politique bi de def na lii famille am nii ñu ne doomam da deful dara doomam indiwul boppam ci kaw suuf yàlla moo ko fi indi peut-être nag papaam mi ngi def ay ndëngate ci sur la gestion publique. mi ngi ciy def ay ndëngate waaye loolu jotewut ak moom dara kon nañ ko bàyyi moom à côté. ku dem bay def ay recadrage ci cadre famille yu nit jotewut ak dara ak li ñuy ŋàññi xanaa kooku du bàyyi ñuy saaga ci ay panel wala du bàyyi ñuy saaga ay kilifa wax dëgg yàlla. vraiment explication bi Mame Thierno leer na donc lii rek la ñu soxla donc nit ki melul na muy waxee na muy jëfee képp la mel te man mi peut-être pratiquer naa leen gis naa ni ngeen di liggéeyee waaye dafay baax aussi ñu laaj pour askan wi ñu xam ñii lan moo leen tax a jóg parce que Sénégal dafa naqaree defee lu baax da ngay jug ngir def lu baax am ñoo xam ne dañ ciy wax ju ñaaw mais dafay baax rek la communication est la base de toute une relation donc la raison est la chose la mieux partagée dafay baax rek chaque instant rek ngeen di réitérer seen explication bu leen ci tàyyi di expliquer projet bi di expliquer lan moo leen tax a jóg ndax fa yow a egg du man eggu fa kon Serigne Khadim ma lay laaj rek ba tey dafa mel ni da ngeen di waaj programme da ngeen di waaj événement donc le 4 juin événement boobu lan moo ko tax a jóg ak lu ngeen fas yéene. waaw le 4 juin bi li ko indi woon moom mooy dañoo bëggoon dem musique le 26 jàpp ba 29 ans à la fin ñu annulé ko mais biñ ko annulé ñu ne pourquoi pas nit ñi dajaloo ci panel bi yëpp te mosuñoo gisante pourquoi duñ mën a ut benn journée boo xam ne dañ koy jëmmal mën a lancer waale projet bi nit ñëpp mën koo gën a xam moo taxoon ñu jàpp le 26 bi lañ jàppoon mais à la fin jot amut ñu
jàpp ko la 4 le 4 bi nag bi ñu ko jàppee am nañ ci ay invités yoo xam ne ci cadre parti bi la. ku ci mel ni seeti nañ Birame Souleye Diop. ku ci ak Amadou Ba ku ci mel ni invité nañ Mettal Maymouna Dieye invité nañ ko Khadija Mayekor aussi tey laa ko bëggoon yóbbul lettre am sax mais à la fin dafa fekkoon ma jàpp. léegi lan moo sabab journée le 4 bi. waaw le 4 bi nag dañ cee mën a fësal yéene yiñ mébétoon yëpp le 4 bi ñu ngi ci am waxtaan am na ay thèmes yu bari yoo xam ne ñu ngi ko war a développer ci biir en même temps am na match de gala lépp nag lu ko waral moom mooy ñu mën a fësal liggéey bi gën a xamante mën fa lancer suñu projet yoo xam ne incha allah bu ñu demee ba ci bés ba dina gën a leer. en tout cas daal da ngeen nekk di lancer seen i programme ci journée le 4 bi projet bi nga xam ne JIP am na ko jeune influenceur patriote da ngeen bëgg a dérouler seen programme defaale aussi retrouvailles pour ñi nga xamante ni mosu ñoo gisante ñu gisante. voilà noonu la fa demee nag. donc kon loolu dina am ay conférence wala dina am loo xam ne ci bis bi ay activité programme bi lii la ñuy def heure sangam naka lay ban heure lay commencer ak nan lay demee. si waaw loolu yëpp moom ñu ngi koy tënk chronogramme bi xam naa ne tey dina war a mat. bu soobee yàlla. incha allah moo tax mënaguma cee sori. mais lépp dina ci am daal conférence ay thèmes yoo xam ne yu am solo yu jëm ci société bi ak lépp daal incha allah dinañ ko fa dérouler. ba di ngeen ci bàyyi xel naka la jeunes yi wala comporté woo vis-à-vis ak li nga xam ne moo xew ci Sénégal parce que ñun on est un peu dañu mel ni sax ay orphelins lañ ñun jeunesse bi parce que la plupart rek ñun dañuy subir ay victimes lañu ba ci agression yi ngay gis ak yëpp da ngay gis ñun ndaw ñi ñooy poser acte yooyu ba di ngeen sensibiliser ci par rapport ak actualité bi am naka la ñuy waxtaanee ñun ndaw ñi suñu biir ba nga xamante ni lu bari dinañ ko éradiquer wala liñ ñuy foogee ay irresponsables lañ ñu wane ne on n'est pas des irresponsables. non incha allah thèmes yooyu yëpp dinañ ko fa traité bu soobee yàlla waaye am na ci yenn yoo xam ne moom bu ko nit di wax daf koy wax pour wax rek am nga jamono ji nag kilifa yi dafa manqué quoi ñi war a wax waxuñu ñi warta wax rek ñooy wax léegi ñooñu nag ñooy nekk ci indi ay wax joo xam ne amul solo kazalika moom mooy loolu boo amee yenn idées yi sax wala yenn mature yi doo dugg ci yenn débat yi ñuy def personnel bi mag yooyu moom amul solo bu soobee yàlla nañ fa indi ay thèmes yoo xam ne dina jëriñ ñëpp conscientiser nit ñëpp ñu wax ci projet bi en même temps véhiculer ay messages yu am solo yoo xam ne ku dee nit rek dina ci jëriñu. Serigne Khadim loolu leer na donc kon Mame Thierno. journée le 4 bi yow loo ciy wax loo xam ne bëggoon nga ko wax tax Serigne Khadim waxu ko. waaw li nga wax moom day xaw a métti parce que Serigne Khadim presque wax na lépp c'est-à-dire di fàttali ne journée le 4 bi dafa am ñaari gis-gis yu nit ñi war a bàyyi xel xam nga dañu doon waxu compte fictif xanaa ñi ay compte fictif moom du ñu tase. wala su fekkee ay compte fictif la ñu jàpp ne première journée buy ay compte fictif di tase mooy journée le 4 bi pour wax ne ay caaxaan du di ko wax mën nga koo wax nit ñi di ko dégg mais du sori dinañ leen wan ne leen que ñiy tase ci réseaux sociaux yi di défendre projet bi ñu ko gëm lañu te le plus souvent ay nit lañu ñi nga xam ne bëgguñoo sax feeñ bëgguñu sax ñi wane leen yàlla xam na bëgg di nekk dans l'ombre walla dañoo bëgg nekk dans l'ombre sëñ Khadim mi liggéey bu am solo la ci def moom sax dañu am ay jafe-jafe pour mu toog wax wallaay da koo sax bëgg nekk ci suuf rek di liggéey mais tey dama koy feeñal xoolal sëñ Khadim dama lay feeñal parce que liggéey bu rafet bi ngay def il faut ñu fësal ay 1000 sëñ Khadim ñu ngi ci biir ay 1000 sëñ dañu daj ay coono sax pour mu toog ci plateau yàlla xam na ko ay 1000 sëñ Khadim nag ñu ngi ci biir ñoom Matar rek du bëgguma lim ñoom Serigne don de soi pour la patrie waaw don de soi bi ñoom léegi loolu noo koy tekkee ci olof pour parce que tamit damay bëgg yenn slogan yi ñu koy wax ci olof nit ñi di ko comprendre parce que dafa nekk lu am solo parce que du ñëpp rek ñoo dégg tubaab te tamit du ñëpp tamit ñi nekk ci mbir yi ñoo xam ni mu demee moo tax dafay baax yenn slogan yi ak yenn mbir yi dee leen koy traité man sama xalaat di ko wax ci olof pour muy gën a impacter nit ñi. effectivement waaw bu na don de soi pour la patrie mooy joxe sa bopp ngir sa réew. joxe sa bopp ngir sa réew nag mooy c'est pas nga dem rey sa bopp rek ngir sa réew mooy bu sa réew wootee sa intérêt bopp taxaw nga mën a bàyyi sa bopp demal sa réew mooy lii sëñ Khadim def tey amoon na activité yu ko mënoon may xaalis peut-être amoon na liggéey bu mënoon defi wala mënoon naa jaamu ji yàlla comme ni ko ñëpp di defee ndax fii moom àddina ñaar rek fi am liggéeyal sa bopp ci àddina ak yow mal xeyam te mooy ñaar yëpp amoon na possibilité nekk ci mënoon naa jël ay xasidaam durus dina ci am ak fay mënoon naa tamit nekk ci boppam moo tax président Ousmane Sonko mas naa wax bu am solo buñ ko fàttalikoo dafa demoon Touba di waxtaan ak benn ki ne ko boo xoolee waxtu julli bi romb nañu dañ ko fàtt moo tax ci li ñuy nekk lii nii dafa war a nekk lu kowe lu dëggu li nga xam ne mën nga cee faat waxtu julli warul nekk caaxaan looloo war a ne sa bopp su wootee
Sénégal woote nga mën a bàyyi sa bopp jël Sénégal. loolu daal mooy don de soi pour la patrie. mooy xañ sa bopp wala joxe sa bopp ngir sa réew. mais joxe sa bopp bi tamit nekkul que da ngay dem rey sa bopp comme nuñ koy xalaatee mais da ngay utile par rapport ak li nga xam ne moom la sa réew war soxla ci yow. mooy la olof nag balaa ngay laaj lan la sa réew war la mën a defar yow dafa ngay demander lan nga mën a defal sa réew avant de demander quoi que ce soit à ton pays lan nga mën a rendre sa dëkk ba pare nga war a xalaat. kon je pense que loolu fekk nañ ko fi. mais jëmmal ko ba nit ñi adhéré ci loolu mu defe naa loolu seen projet la war a doon. maanaam yàgg nañ dégg patriotisme yàgg nañ dégg dañu war a bëgg suñu réew mais naka lañ koy utiliser ba nga xam ne dina nekk lu ñuy pratiquer mu bañ a doon ay paroles kese. waaw moo tax damay wax ne le projet chacun est utile quelque part kenn ku nekk am na foo amee njariñ am na ki nga xam ne du dem manifestation waaye am na feneen fu mu am njariñ am na ki nga xam ne nii du bind ci réseaux sociaux waaye pros musul woote manifestation te demul am na ki nga xam ne nii fexe na ba fi muy jàngee ñi ràññee ko fa ci ak njub ñi ràññee ko fa ci ak sàkku xam-xam gu mat lépp mi ngi ko teg ci projet bi muy représenté foofu projet bi ak pros ak sama benn xarit ma damaa wax benn wax nan lan war a def ba corruption jeex ma ne ko premier pas bi pour pros bu ñëwee 2024 du sonn mooy kenn ku nekk si ñun fa nga nekk di fa liggéeyee wala di fa sàkkoo xam-xam wala di fa am loo fay def fexe ba bokk ci ñi gën a xarañ fexeel ba bokk ci ñu gën a jub fexeel ba bokk ci ñu gën a dëggu. macha allah maam Thierno loolu nag la ñuy concrétiser projet bi moo tax ay temps nag je dis à certains bu leen jàpp ne vous êtes les plus utiles parce que président Ousmane Sonko nee na mi ngi gërëm militant bi nga xam ne nii bokkul ci sympathisant bi nga xam ne bokkul fenn jëndul carte waaye mi ngi may défendre fu nekk ma ngay jënd connexion 2000 fu nekk di rey boppam rek. pour défendre projet bi te kenn xamu ko kooko ku jàpp ne yaa ko ëpp mérite rek yaa ngi nax sa bopp. léegi maam Thierno macha allah ci ouverture d'esprit bi ak li nga leeral. may nga jox nga fierté bépp ndaw bu lay déglu tey may nga ndam bépp ndaw bu lay déglu parce que ci clairvoyance bi ak éclaircissement yu am solo yi kon on ne défend pas la personne d'Ousmane Sonko si je pense. on défend un projet. est-ce que nan la ñu mën a tàqalee loolu. waaw tàqale xam nga dañoo xaw a daje ba pare tàqali ko waat. xam nga ki nga xam ne nii day soog a ñëw ci projet bi kooku foog ñu koy wax projet bi waaye ku dem ba mat mën naa boole ñaar yëpp ku dafa ay nekk ay dimension kii soog a ñëw il n'a pas besoin de comprendre qui est Ousmane Sonko mais plutôt il a besoin de comprendre lan mooy projet Ousmane Sonko lan mooy thème yi. léegi su ma la laajee lan mooy projet bi lan nga may wax. waaw projet bi dañ fee fekk benn mbir bu fi tegu. mu yàgg fi lool depuis 1960 ba léegi mi ngi fi. mbir moomu nu mu tudd. muy le système bi nga xam ne moom lañ yàgg a doxee système bi échec bi lu ko firndeel lenn kese la mooy 1960 am na réew yi nga xam ne ñoo tolloo. système boo ko tekkee ci wolof mooy doxalin bi nga xam ne nii ci wàllu santé ci wàllu éducation ci wàllu domaine yu bëree bëri ci économie ci chômage ak yooyu yëpp. système boobu noonu doxalin boobu ñu koy doxee ba léegi jurul dara mi ngi gën a delloo ginnaaw. te mbir mi nga xam ne yaa ngi koy doxal te juróolu la dara te dalay delloo ginnaaw mën nañu wax ne mbir moom a baaxul léegi nag ñi war koo changer président Ousmane Sonko def ne un pays réew ñu ngi koy changer ci modèle réew kenn du ko changer ci ay activité réew kenn du ko changer ci ay def naa mbir parce que nit lu mu waye di soo ko joxee am mbir dina def dara. mooy def tali wala def dara. sama benn xarit wax naa ko keroog mu ne ma affaire yi def rek moo am solo ma ne ko sa soxna boo ko joxoon tey 300 000 francs ci weer wi mu nekk dépense su kër gi mu xëy toggal la ceeb bu neex waaye ne la xaalis bi 50 000 si des lu ceeb bi neex dang na ko lii nii jaarul yoon parce que réew dafa am nu koy gérer. loolu noonu méthode ak organisation. loolu nag boo ko boolee mooy lay woon lu ñu woowee un modèle muy vision. modèle ku ko amul mënul doxal réew te modèle nag li muy doxee mooy principe de priorité mooy su ma jotee réew mi lii laay régler ba mu jeex régler lee ba mu jeex après soo ko régler lee ba mu jeex waaye lii moo njëkk a nekk sama farata. système bi nga koy doxalee nag ci ñun muy l'anti système boobu nag la ñuy woowee un modèle Ousmane Sonko nag am ci modèle bu am solo président Ousmane Sonko modèle bu gën a am solo gars yi war koo gëstu ji muy l'industrialisation te xëy lu koy indi. du fonction publique parce que fonction publique dafay jël ay enseignants jël ay médecins jël ba doyal waaye ñooñu noonu lu mu soxlee rek lay jël
ñooñu noonu bariwul matuñu sax 200 000 personnes donc xam nga loolu par rapport ak 14 millions d'habitants loolu dafa néew lool. macha allah léegi nag xëy fan la war a génnee xëy mi ngi génnee fi nga xam ne nii mooy li nga xam ne moom la ñu yàlla may mooy suñu secteur primaire mooy suñu ressource naturelle loolu noonu la ñu war a exploiter te war koo bañ a jaay avec des produits bruts on donne l'exemple simple. mënuñoo xuus ci modèle parce que ci conférence yi gars yi dañ ci waxtaan borom xam-xam yi dañuy jël exemple gerte exemple mango ak exemple darkase yëpp Sénégal la nekk fii lañ ko moom yii nii yëpp Sénégal fii ñu nekk jamono ñu toll dañ koy jaay brut mooy dañ koy jël noonu gerte gi dañ koy jël jaay maam duñ ko transformer transformation chaîne la xam nga nan la nekkee seen nan la amee solo mooy usine boobu noonu ñu koy transformer dafa am ñu fay liggéey suñ ko paree dafa am ñu koy jaay relais la chaîne boobu noonu mooy day créer emploi mais nga jël ko brut jaay ko après ñoom ñu defar ko ñëw indil la ko jaayaat la ko prix bu doy waar te am na leneen lu gën a rëy emploi yow sax mën nga leen koo jaayaat président Ousmane Sonko wax na lu yéeme Dubaï ak ñoom Qatar ak ñooñu noonu amuñu garab te pourtant ñoom ñoo ñuy jaay jus mango te ñoom amuñu garab kon nan la ñu defee ba jaay ñu jus mango système kese la ils ont défini un modèle lan lañ wax ñun amuñu garabu mango amuñu garabu dara léegi il faudra que l'on soit intelligent il faudra que ñu dem Afrique réew yi nga xam ne dañoo am mango ñu jënd seen i produits de manière brute suñu ñëwee ñun on transforme ça ñun suñuy ndaw di ci liggéey si suñu usine am ñoom ñu nekk ay consommateurs après ñun ñu jaayaat leen ko ñuy consommer mango ba nga jaay woon fukki dërëm moom lan la jaayaat 350 ci benn canette bu ñu def léegi ngay consommer loolu mooy modèle président Ousmane Sonko ak yeneen waaye ci biir li sëñ Khadim wax ñëw ma ko aw ma fitu kii ko mayun ma ko am na programme bu am solo ci jour bi gars yi dañ ko développé dinañ expliquer exactement lan mooy modèle économique président Ousmane Sonko ban système la nar a teg par rapport ak éducation ban système la nar a teg par rapport ak santé aussi li gën a am solo mooy le développement immatériel loolu noonu mooy développement loolu tekki ko ci olof développement immatériel suñ koy wax damaa bëgg li ngeen di wax ngeen koy tekki ci olof ndax impact bi muy am mu ëpp doole. waaw avancement yi nga xam ne nii si jikko lay dellu. avancement yuy dellu ci jikko. mooy investissement immatériel. waaw mooy développement boobu. développement immatériel. effectivement mooy gars yi dañuy yaakaar ne suñu wax développement tali la ceeb bu wàññeeku diwlin bu wàññeeku ay stade yu rafet alors que am na lu ëpp solo loolu. développement bu njëkk mooy buñ la gisee rek gis ci yow Sénégal foo dem représenter Sénégal. xanaa moo tax nga solo nii. waaw bon peut-être tax na ñu koy wax waaw loolu ci la bokk. consommer local ci la jàppale suñu artisan yi. macha allah suñu aar ñu dooleel ko. waaye développement boobu mooy ban développement nga xam lan mooy Sénégal nga xam lan mooy suñu valeur. te loolu lu koy firndeel mooy Ousmane Sonko daf ne dañoo war a créer un modèle de citoyen mooy lan mooy su ma la gisee rek damay gis ne yow sénégalais nga. américain bi soo ko gisee dafa am noo koy xàmmewee. nu ñuy ràññee. dafa am nu ñu war a ràññee ci wàllu doxalin ci wàllu solin ci wàllu waxin ci wàllu jëfin waaye loolu lépp day dellu ci lu baax ndax am nañu culture. mooy valeur am nañu culture am nañu ay valeur am nañu ay principe am na lu bari la ca baax li la ñu jël la ca xaw a jaxasoo ñu tegee ko ne léegi nag la ca baax nag la ñuy dooleel nit ñi gis ko xam ne lii mooy Sénégal. la ca xaw a jaxasoo sax jàpp ma ni dañ koy teganee dañ koy jooyanti. mën nañ ko comme ni ko waxee rek ndax jàpp naa ni tout le monde est utile. wax dëgg yàlla pour développer Sénégal kon ñu dellu ci Serigne Khadim wala wax dëgg yàlla maam Thierno éclaircissement yi am na solo te nag damaa bëgg lii parce que nit ñi yéen gëm ngeen Ousmane ba pare gëm ngeen projet bi ba pare waaye gëmloo Sénégalais yi projet bi loolu mooy mission bi ngeen bañ ko fàtte mooy gëmloo Sénégalais yi lii mooy sunu modèle lii mooy sunu programme lii lañ bëggal Sénégal te mën na nekk et loolu gëmloo leen ni lu mën a nekk la parce que am na ñoo xam ni jàpp nañu ni Sénégal génn ci loxo tubaab yi mënul nekk am na ay sénégalais yoo xam ne dañu gëm loolu dañu gëm ni Sénégal mënul moom boppam mënul indépendant même am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci gouvernement bi yor ay poste de responsabilité dañoo gëm ni Sénégal mënul dem sans tubaab yi te pourtant ñun au contraire sax ñun ñooy servir tubaab yi mais tubaab yi amul lenn lu ñuy servir les occidentaux maanaam dañ ñuy sucer dañ ñuy use kon yow Serigne Khadim dañuy dem ci journée le 4 bi dafa mel ni nekkul conférence ak kese am na leneen loo xam ne am na ci loo xam ne ci activité ci jeunes yi la maanaam am na ay retrouvailles yoo xam day am ci diggante JIP ak yeneen i kuréel yi nga xamante ni ñoo nekk ci projet bi. waaw du conférence kese moo ci nekk bu ñu conférencé ba pare am nañ match boo xam ne ñu ngi ko war a tase ak waa Sonko Boys. match de football. waaw. ah Bamba loolu da xoromu de kon de xanaa ay fictif moom duñu mën a ñëw di football moom xanaa da ngeen di teggi tuuma wala dafa nekk lu ngeen envisage day wane ni aussi ay jeunes ngeen sportif ngeen. day wane ni aussi vous êtes au diapason ci lépp loo xam ne jeunes yi dañ koy def mu joore ko ci sport bu mel ni football. waaw parce que comme loolu la quoi parce que boo xoolee mbooloo bi ñi ci xamante bëriwul maam Thierno mii tey laa ko soog gis. bàyyi li nga wax. te yàgg nañoo déggante. man nag.
donc dafa nekk lu doy waar dama koy seede kii ñu ngi déggante lu bari maa ngi koy doog gis yow it pareil mun ñu bëggante te gisante wuñu ñu kenn ku ne bëgg sa moroom kenn ku nekk fonk sa moroom je pense que loolu daal lu immatériel la loo xam ne mënuñu ko gis mais dafa nekk lu am solo sénégalais bi di bëgg moroomu sénégalais ndax benn nit bu ñu bokk bëgg ndax benn projet bu ñu bokk di défendre. day delluwaat ci yàlla di wax naan jullit ñi ay mbokk lañ. ñun ñëpp ay mbokk lañu yàlla c'est pas donné à tout le monde yàlla nekkul c'est pas du hasard mu boole ñu bokk benn territoire boole ñu bokk benn génération. mënoon na def nga judd ba dem may doog a ñëw mais li tax mu nam mu boole ñu ci benn génération boole ñëw Ousmane Sonko ci benn génération mooy dafa bëgg ñu ànd dafa bëgg ñu nekk benn kon Serigne Khadim demal ci programme match beeg yooyu. waaw match bi ñu nag Sonko Boys la. groupe boo xam ne Fatima de Zahra moo ko piloté foofu. ak Sonko Boys ak Matar Silla. ñoom ba organisé. waa Sonko Boys waroon naa leen invité ñoom it ñu wax nan la ñuy waajee match bi de. dañoo amoon gàllankoor mais Matar mu ngi woon ci yoon. pour kon bu subaa. waaw ñoom nañu fexe ñu ñëw fii samay bañ ségrégation ñu ne Koña dafa invité waa JIP ñu wax lu leen neex léegi Sonko Boys woon dama bëgg léegi yow naka ngeen di waajalee match bi. non match boobu ñu ngi koy waaj bu baax a baax na. ban heure la match bi wala war programme bi jàpp 16h lay doon ngoon gi. ci lépp fan lay xewee Parcelles Assainies. Parcelles lay xewee. Parcelles Assainies maanaam lieu bi fan la. lieu bi parcelle la. ci fan. ci mairie bi. mairie Parcelles. annexe Demba Dia bi. boo ko génnee porte yaa ngi dugg ci biir stade bi. stade bi nu mu tudd. stade bi stade Parcelles lañ koy wax. stade Parcelles bokkul ak. mu ngi jege ak église. stade municipal bi. municipal xam naa fi ngay wax. donc kon gars yi programme bi loolu la le 4 juin JIP jeune influenceur patriote ñoom ñooy organiser benn cérémonie. boo xam ne day am conférence jeunes yi daje ci une retrouvaille boo xam ne tey influenceurs yi nga xam ne ñu ngi daje lan mooy influenceur Mame Thierno. waaw. ak lan ngeen di influencer. waaw influenceur parce que am na ñoo xam ne dem nañ Dubaï ñooñu ay influenceur lañ leen tuddee de ñooñu di dem noonu di def porte à porte le je ne sais pas anti valeur boobu noonu ñooñu damay dégg ñu leen di woowee ay influenceuse. waaw peut-être. est-ce que jarul leeral. man moom influenceur waaw loolu moom influenceur wul ma xam nga influenceur. mooy ki nga xam ne nii dañ koy déglu wala di ko seetaan wala di ko bàyyi xel mbooloo di ko déglu kooku dañ naan la mën ngaa defloo nit dara. mooy il est influent. il est influent mooy ki nga xam ne ni mën naa defloo nit dara wala mu comprendre loo ko dara wala nit ñi di ko bàyyi xel bu lay bàyyi xel rek mooy influent nga ñu ko suñ ko gën a xamee ci terme ñu ngi lay suivre wala ñu ngi abonné wu ci yow ñoo ñooy influenceur. kon tamit JIP maanaam kon da ngeen jàpp ni ku influent wul du ci bokk. waaw xam nga sëñ Khadim moom ci dafa yéeme lool sax. moom dafa yéeme lool parce que dañuy waxtaan ba si yàgg mun na ma si panel yi mun nañu nan leen bàyyi waxtaan bi nan leen waxtaan ci xam-xam moom xam-xam rek la bëgg. am na ñi nga xam ne nii ñu ngi ci biir panel yi des nañoo ngi leen a suivre ci wàllu réseaux sociaux yi. waaye dañoo nekk ay borom xam-xam ci nekkee ci wàllu xalaat. ju rafet. dañu mën a xalaat lan wax dëgg yàlla. mu wane maa ngi ciy tudd rek ku mel ni ay kon ñas. waaw. moom borom xalaat bu rafet la macha allah. am na ñi nga xam ne nii ñeneen ak ñeneen. am na ñi nga xam ne suivre luñu leen. influent wuñu. mais ñi ngi influencer des influenceurs xam nga loolu la gën a yem a nekk influenceur. di influencer des influenceurs. mais daal yéen seen influence dafa dem ci le sens positif maanaam da ngeen di influencer pour naka la ñuy def ba sauver suñu patrie. effectivement don de soi pour la patrie. effectivement donc kon bu seen influenceur bokkul ak influenceur yee ñuy tudd ñuy def lu ñaaw. maanaam yéen da ngeen di influencer lépp lu mën a teg rek pour ñoŋal suñu nekkin. effectivement kon am na ñu nekk bitim réew je pense. am na ñu nekk bitim réew effectivement. ñoo xam ne. ci barab yu ne am na ñu nekk Maroc am na ñu nekk Italie am na ñu nekk Canada am na ñu nekk États-Unis am na ñu nekk feneen. bari nañu lool sax. macha allah ñun tamit ñu jar a bàyyi xel léegi bu ngeen doon xayma ñaata membre ngeen am nii ci toogaay bi est-ce que dina yomb. bari na lool de jamono ñu toll xaymaaguñ ko bu baax parce que seen xaalis. mais mën ngeen dem un terme de pourcentage. pour non bari na lool. c'est waaw. waaw xaw yoo xam ne ay membres yu assuré la. yoo xamante ne leer na waaw comme ni mu koy waxee pour nga accéder ci plateforme bi aussi dafay laaj ñu laaj la say données personnelles yoo xam ne dina leen laaj sa nom prénom département commune quartier mu mën laa defaral carte membre boo xam ne dikkeewu la dara buñ ko defee carte boobu pour ñu mën a identifier ñi ne ci biir groupe bi la.
ba programmé ngeen ñu bañ leen infiltrer. loolu moo parce que tamit des fois nga gis ñoo xam dañuy yor photo Ousmane Sonko wala ñuy ne dañuy bëgg Ousmane Sonko wala ñu bokk ci yenn kuréel yi mais dañuy poser ay actes yoo xam ne da ngay gis ne actes yi bokkul ci modèle bi nga xam ne moom ngeen di woote bokkul ci projet bi muy saaga wala wax lu ñaaw loo xamante ni nii pour man dama ne layal projet Ousmane Sonko wala layal projet bi wala wax li jafe-jafe ci Sénégal defe naa jarut saaga lu neex a expliquer la kon loolu léegi yéen loolu est-ce que bàyyi ngeen ci xel. non méthode saaga moom saaga ku ñàkk xam-xam a koy def wala ku faible. l'insolence est l'arme des faibles. ku am xam-xam du saaga nit ki mën ngaa tontu nit ki lu koy rey te doo ko saaga. non gars yi sax lu ci ëpp saagante moo am. da ngay gis ko ñu saaga mu fayu est-ce que préparé ngeen nit ñi ci parce que tamit borom caq du feexee borom baatu neen yéen da ngeen a bindoo da ngeen xaw a weex dunku mooy dañ leen di saaga sax ñeen fayu parce que saaga bi gën a rëy mooy jël alalu réew mi di ko tas pasaree defe naa saaga bi gën a rëy mooy toog ak sa askan ne leen lii laay def ba ñu gëm la ànd ak yow ci loolu nga wëlbati ko ne du ma def loolu. ku ko bañ mattal sa bakkan saaga bi gën a rëy mooy nga toog ne diw defal na ma nangam te mooy président de la république yor argent contribuable waaye ku ko bañ jëlal sa gazu maam nga toog ci. léegi bu ku mel ni Kona mu manqué bu toogee ne yow it jëlal sa gazu maam nga toog ñu ne xale yi dañuy saaga ci internet bi te pourtant ñu ngi leen di saaga ci médias traditionnels yi waaye ñu ngi leen di saaga ci li nga xam ne léegi loolu Bamba naka ngeen di fexee rek ba gars yi du ñu suivre ñooñu ci insolence bi ñuy def bañ tamit ñu jam leen baaraamu tuuma parce que fayantoo aussi ba jàpp naa ni bariwul njariñ dama bëgg rek ngeen di waxtaan ci xam-xam comme ni nga ko defee nii. waaw xam nga ñun suñu waa ji dafa neex a défendre lool sax boo koy défendre sax dañ ci ànd ak xol bu feex. macha allah projet am dafa neex a défendre lool sax waaye aussi dafa am ñi nga xam ne nii ñu ngi ci réseau yi lii El Malick Ndiaye waxoon président Ousmane Sonko. yëlifu leen jëndalu leen connexion waaye ñun xamu leen sax waaye bëgg nañ ko tamit. mënu leen ay inconditionnel lañ. waaw vraiment xam nga aussi rek mënoo dem ci xolu ku nekk nga contrôler ko. waaye dafa am lu ñuy tëb président Ousmane Sonko loolu lay wax tout le temps la source de la frustration mooy cëslaayu fu naqar bi ak tiis bi jugee. askan wi fipp googu ñuy fipp fan la jógee. mooy li may expliquer léegi. xam nga gars yi dañ naan lu ñuy wax naan la réaction doit être proportionnelle à l'acte parce que nit munooy du la dóoree yat nga wala di la dóoree jaasi yow nga koy dóoree loxo xam nga loolu wax dëgg yàlla. arme conventionnelle waaw arme conventionnelle yi foog xeex bi xaw a tolloo xam nga nit ki juddu ba am 35 ans wala mu am 40 ans dund na xaaju dundam presque suñ xoolee ci espérance de vie Sénégal dund na xaaju dundam. yoroo 100 000 francs yi nga xam ne yaa ko moomal sa bopp. te yaakaaroo ko fenn. li may wax rek juddoo cim réew yaroo cim réew màggee cim réew amuloo néeg boo fanaan. amuloo yaakaar ci sa dund ak sa ëllëg nga nekk esclave sa dëkk waaye boo jéemee génn it dem ne da ngay tukki da ngay nekkaat esclave foofu on n'est pas bien chez nous léegi loolu frustration boobu. frustration sax fi mu gën a méttee mooy même le simple droit de rêver. gént ne mën naa dooni lenn sax amatuñu ko. sañatoo ko parce que da nga daan wax ne ba ma nekk xale damay jàngi pour dooni médecin sañatoo ko da ngay jàng ba pare sax ñu bañ laa orienté wala damay jàng pour dooni borom xam-xam sañatoo ko. wala damay kon am na ñoo xam ni ñu ngi di rëccu temps bi ñu def ci école yi ndax bi ñu amee bac ni ñu leen traité ba léegi nii mu ngi am ay diplôme. Sénégal amul lenn lu la nit mën a tegal ne la lii ak lii boo ko defee gis ci lii amul. léegi nag ñooñu noonu loolu dafa xaw a métti lool ci xol xëy say waajur di am ay problème yow nga war a bokk ci ñu koy régler mënoo koo régler léegi loolu lépp kele ko teg ñëwaat ne moom moo lay jàngal àddina kele teg naqar woowu noonu naan la yow da ngaa war a yaru ndaw dafa war a correct ndaw dafa war a mel nii waaye xam nga ne loolu caaxaan gënu koo rëy ñi ñu toroxal depuis 1960 ba léegi. ñu jaaree fa dugg ci actualité toog nañ dégg benn responsable politique parce que émission bi mu ngi ci njeexital. xam naa moins de 5 minutes moo ñu dese. ñu tënk ko gis nañ comme wax nañ projet bi ak journée le 4 bi naka lay demee je pense que bu amoon lu ma ci laajul te ngeen bëgg ko wax ngeen wax ko mais gis nañu ci transition jaar ci actualité que responsable politique maire benn localité. muy maire Agnam di Farba Ngom ñu dégg c'est la deuxième fois première fois mosul nañ dégg ni doomam sàcc na ko 250 millions loolu je pense que matagul at tey ñu déggaat 850 millions sàccaat nañ ko biir këram et puis moom moo ko déclaré léegi loolu noonu est-ce que bokkul ci li ñuy wax ni li waral booy yi di jékki-jékki di saaga di mer di saaga ci ñu koy askanale Ousmane Sonko te amaana sax moom wootewul loolu. xam nga tey avant may ñëw fii dafa am benn patriote bu ma gis mu koy wax. naan kuy liggéey di fayeeku weer 500 000 francs te bariwul Sénégal 140 ans la war a liggéey
pour am 890 millions yooyu. 140 ans. waaye. te du dépensé wu dara ci 500 500 000 da koy jël rek denc ko. waaw man tamit ma am leneen lu ma ko yokkalaat ma ne ko xale maçon buy liggéey. di fayee ko journée 3500. ma ne ko 20 ans la war a liggéey pour am plus de 16 millions donc 20 ans la war a liggéey du ci lekk du ci naan du ci paas pour war a mën a am kër gu mu tabax. 20 ans te loolu lu jafe la. te loolu lu jafe la am sax liggéey boobu noonu. mais est-ce que kër 16 millions sax yomb na ñun suñu APEX bi rek daanaka bu amul 30 millions doo am terrain. xoolal ma loolu te 20 ans la war a liggéey nag du ci def dara kon pour wax ne la. dafa doy waar lool waaye loolu dafa am ñaari seetlu guñ ciy seetlu. ki sàcc moom mënu ma koo layal. ku sàcc moom waroo sàcc alal ji même buñ ko sàccee yow waroo koo sàccaat parce que boo ko sàccaatee yow tamit da ngay. mais est-ce que kooku nekkul daf ñuy wan ni rek daf ñoo wan ni maam yàlla moo ko jaarale foofu ñuy wan ni rek dañoo sàcc suñu alal. dañoo parce que déjà somme yu colossales yooyu dans un pays de droit sax nit waru ko denc këram su fekkee ni dëggantaan la. xam nga yàlla su la bëggee toroxal. day def yow nga toroxal sa bopp. xam nga bu la nit toroxalee sax. man ngay dem naan kii dafa bon ak dafa iñaan ak waaye moom moo siiwal boppam moom mu wax ne dañ koo sàcc nangam te liquidité boobu noonu teg ci Sénégal permettrul nit di denc xaalis boobu noonu. te moom boo demee maire localité bi mu doon fa mu dëkk nga gis néew doole gi fa nekk ak famine bi fa am. waaw moom mu mën a am xolu denc lu toll noonu. dafa yéeme ci ñaari at laa koy atte rapidement comme que nee nga temps bi xoj nañu ñaar su fekkee xaalis boobu sax moo ko moomoon mu nekk xaalis bu mu liggéey lew loolu délit la parce que liquidité bu toll noonu kenn du ko denc parce que loolu fraude fiscale la xaalis soo ko yoree ci réew. moomoo xaalis bi Sénégal moo joxe garantie yi nga xam ne. dafa war a circuler dafa war a circuler te dafa war a jaar fi mu war a jaar luñ ciy dagg Sénégal di ko ci dagg parce que Sénégal da cee war a am wàll parce que Sénégal moo joxe garantie xaalis bi. beneen bi ci topp mooy yow xam nga enrichissement illicite mooy lan ci tubaab bi bu la doon xool yow ngay liggéey benn liggéey ñu xool ne say am-am ak sa liggéey méngoowul dan laa war a woo càmbar la et c'est maintenant jamono jii ñu toll lan soxla OFNAC. Cour des comptes. IGE ñoom ñooñu noonu suñu xaalis la leen di fay lii c'est l'occasion de s'autosaisir sur cette situation là pour laaj waa jii nii fan la man parce que li waa ji wax tey gis nañ ko ci journaux yi nee na néegu xaalis xam nga ku mën a denc 890 millions foofu noonu yor nga leneen feneen jot na ñi wax ñi gars yi ku nekk sa xaalis foo ko jëlee parce que xaalis moom fi nga ko jëlee jarul nga koy nëbb kenn. ni nga koy dépensé nag yaa xam nu la neex nga dépensé ko même fi nga ko jëlee moom dafa war a leer ci askan mais Mame Thierno est-ce que buum nga bañeewul ca mbañaxaan nga ndax ñoom seen leader bi di Macky Sall di président de la République bi muy toog ci réew mi dafa doon 8 milliards la déclaré ne Abdoulaye Wade moo ko may 8 milliards boo xam ne tey moom diggante 2012 ba 2002 ba 2012 am na ci 8 milliards te ki mu ne woon moo ko may sax dafa taxaw publiquement ne waxul dëgg mayu ma ko léegi est-ce que nekkul mbuum nga ca bañaxaan nga la bañee. waaw si dafa moo tax. le mal est très profond. trop. très sax day léegi boo ko waxee ñu ne dafa indiscipliné xale yi amuñu yar dañuy nekk ci internet bi di saaga nit ñi mais médias traditionnels yi waxuñu nit ñi dëgg. Mark Zuckerberg la ñu war a waxal yàlla moom moo jaarale avec la magie de la technologie le monde est un village planétaire li ñu médias traditionnels yi doon nëbb di ñu ko làq ba jamono ji sax nga xam ne médias traditionnels bu fi jug mooy télé yi rek ku fi jug di wax dëgg sax ñu damm say laax wala ñu teg ay fisc ci sa kaw ba dootoo mën a autonome mais internet bi moo ñëw nekk la voix du peuple nit ñi di ci mën a wax seen amertume kon defe naa ni jubadi gi la ñu war a condamner au lieu ñuy condamner ñu koy fësal di ko wax. wax dëgg yàlla kon wax nga lépp. lekk xaalisu askan amut lu ko gën a rëy parce que li may wax lenn képp la xam nga 8 milliards dafa bari ñi naan xaalis bi suñu xaalis la je vous dis que suñu joxe woon 30 millions ci benn gox ñu war a faa tabax benn poste de santé kooko ñëw séddale ko ay nit pour politique. Mame Libasse Laye nekk waxtaankat bu mag borom xam-xam waxtaan ci waxtaan bu yéeme waxuma la bu leen séddalee xaalis boobu noonu képp ku faatu ca barab boobu noonu ngir ba muy matu. amul poste de santé bu mu fajoo xamal na yow complice nga xamal na yow yaa faat kooku noonu xoolal loolu nu mu toll di faat ay bakkan ndax yow benn 30 000 wala benn 25 000 li ñu war a gëm Sénégal xam nga mooy lan xaalis boo liggéeyul lewu la xaalis da nga koy liggéey pour mën laa lew ma tëjee foofu noonu dama leen di jox exemple comme que ñoom Macron la naw moom Macky Sall. Macky Sall dàqul jàng Macron. ëpp ko ay responsabilité ëpp ko jaar-jaar ëpp ko fi mu jaar. bi mu nekkee ministre rek bi mu dalee liggéey ba léegi bin xaymaa xaalisam ci CFA bin ko dajalee matul milliard xam nga euro moo gën a di CFA waaye dañ koo sax ñëw convertir ko en CFA. matul benn milliard.
mais lu tax ce système de bonne gouvernance yooyu ñoom duñ ci roy tubaab yi au lieu que ñoom dañuy nekk rek ay serviteurs ci doxalin bu ñaaw bu nga xam ne tubaab yi ñu ngi leen koy sas maanaam doxalin bu rafet boobu tey Macron yàppeewu ko xam nga tey man je pense que tamit loolu ñun ce sont les responsables parce que dama jàpp ni Macron melul noonu waaye daa yabeewul noonu waa France dañoo dooleel seen i institution dooleel seen justice comme li ñu naan force reste à la loi loolu amul parce que tey force reste à la loi bu doon dëgg la Farba Ngom mii tey du fanaan këram dina rusal sax déclarer dina ragal a déclarer ni jëlal nañ ma somb colossal bi kon est-ce que jàppoo ni tubaab yi amee fulla ci seen république léegi Thomas Sankara doon wax ni un peuple conscient ne saurait confier la défense de sa patrie à un groupe d'hommes quelle que soit leur compétence un peuple conscient prend eux-mêmes la défense de sa patrie kon mooy wane ne est-ce que nekkul ñun ñooy uude yi maanaam uude daal nu mu la gisee la lay ëwalee est-ce que nekkul ñun askan wi aussi ñoo desee responsable waaw bañ nag li ngay wax nii mooy dëgg bañ moo jot gis nga bu ñu bañoon mais ni Sénégal nag moo nee nañ bañ ñu ne nitu fitna nga xam nga lan mooy problème bi. mel ni Serigne Touba daa bañoon. waaw moo tax. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo tuur deretam ñu rey ay saxaaba ngir l'islam taxaw waaye Sénégal nee nañ dëkku diine la. mais y a trop d'hypocrisie mag ñu baax ñi ñuy roy yëpp bañ lu bon fësal dëgg moo nekkoon seen combat nga gis lu bon di ko xeex ne nañu bañ ñu ne nitu fitna nga kon xanaa ñun suñu mag ñu baax ñi ak yonent bi nitu fitna la woon. xam nga loolu sax boo leen ko waxee ñam alibi xam nga France la ñuy roy ñoom. France bi nga xam ne moo développé ba ñoom ñu koy roy seen développement mi ngi jugee ci ak bañ ñu koy woowee la révolution française. kon li ma naan seule la lutte libère. am réew su bëggee tinkeeku su bëggee développé day bañ ak nooteel France dañoo bañ révolution am fa ñu tegaat lépp ci yoon ñu ne ma joxale beneen exemple Chine bi mu bëggee régler problème corruption ak problème sàcc geeg détournement yeeg yooyu noonu. daf la indi ay perpète la teg ci xeet yu mel noonu ñii dañ leen a pendre da ngaa déggati seen corruption. déedéet da nga faa déggati ay détournement. déedéet amatu fa kon moo tax nag askan dafa am li nga xam ne leader bi la am li nga xam ne ñun la ñun dafa jot ñi bañ. dafa jot ñi rafet bàyyi yàlla baax na yeeg sëñ Touba amul morom non bu subaa dinañ ko amaat loolu du problème ay yoonu ndaw du gaaw wax yooyu di la décourager loo njariñ loo fekkee est-ce que jotul ñu recycler yenn wax yi xam ne du nekk du alxuraan du dëgg da ñu koy def pour du ñu nelaw loo da ngay dem ba am 40 ans ñu naan la muñal borom karaw gu ñu ñàkkul dara. Kona wax yi ak comportement boobu ñu bëgg ñu yor li ma waxoon rek on a été sage pendant trop longtemps. et ça nous a mené nulle part. est-ce que loolu sa yaru la sax dama yaakaar ñàkk xam la. waaw ñoom sagesse bi ñu wax bi. ñoom li ñu bëgg ñu mel ni. du ak yar inconscient la inconscience boobu noonu. saa ñoom li ñu bëgg ñu mel ko. moom lañ mel depuis 1960 ba léegi. ba léegi tam juróom dara demuñu waaye xanaa kay ñu mën a nite sax. changer méthode. kon pour qu'il y ait innovation il faut qu'il y ait révolution. effectivement donc ñu def transition ndax ñu ngi ci dernière tëjukaay bi. kan wi dañu téye listam te defe naa Ousmane Sonko mu ngi bokk ci Pastef mu ngi bokk ci Yewwi Askan Wi seen liste nationale je pense la ñu téye léegi ñu woote rassemblement ak suppléant ya je pense. te liste nationale bi le pro Ousmane Sonko ci la nekk kon je pense que rassemblement bi naka ngeen koy waajale yéen waa JIP. waaw ñu ngi koy mais bala ñuy dem si loolu sax damaa bëgg a leeral tuuti. ay ca kon caaxaan yi nga xam ne nii ñoom waa DG la ñu def. xam nga DG mooy ñan. mooy direction générale des élections. mooy ñi Macky Sall teg pour ñu càmbar élection te ñu bokk ci ministre de l'intérieur. waaw est-ce que kon y a une séparation des pouvoirs naka ngay nekkee chef de parti jiite parti war a dem élection fal ministre de l'intérieur dénk ko élection yi te ministre de l'intérieur ba am couleur bi nga xam ne moom lay défendre bokk ci parti. moo tax li président Ousmane Sonko wax mooy dëgg. dès lors que ñu fal la da nga war a démissionner sa parti politique. loolu njëkk pourtant moom loolu la ñu waxoon de. moom ay waxam moom wax dëgg yàlla. la patrie avant le parti. non ay waxam moom. gestion sobre et vertueuse. ay wax la rek d'abord li DG def dafa dangereux mooy dañoo def ñaar yu dangereux nit ñi askan wi bàyyi ci xel rejet de liste ak recevabilité ak irrecevabilité liste passé nañ ko bu jàgg xam nga booba kañ la mooy ba ñuy càmbar liste yi ban koy soog a déposé mooy moment bi ñu rejeté woon liste Dakar bi ci ñàkk gi mu ñàkk paritaire moment boobu noonu la ñuy waroon a rejeté liste jamono jii ñu toll. kon manipulation am na ci. bu mag. kon dafa baax ñu leeral dafa baax kon ñu leeral ko. Ngouda Mboup wax na ko Antoine Diome dafa créer droit bu bees pour wax ji gën a leer man mi nga xam ne nii nekkuma sax pratiquant. mais li ngay wax dangereux non droit bu bees la créé xam na moo tax ma wax la ko. moment bi ñu waroon a càmbaree ndax lu baax ak lu bon passé nañ ko xam nga man moment lan tolloon dafa waroon a publier juste les listes léegi nag kuy gis ne fii am na problème wala fii am na problème nga déposer recours ak yooyu noonu ci conseil constitutionnel mu defaat beneen bu gën a dangereux ñaar la def yu dangereux mooy liste Dakar bi mu amee problème parité
xam nga fan moo amoon problème parité c'est les titulaires la liste des titulaires moo amoon problème parité waaye rejeté wuñ titulaires yi kese de dañoo rejeté toute la liste de Dakar bi ñu demee recours doon ko doog a validé liste Benno Bokk Yaakaar bi dafa am problème parité au niveau des suppléants liste nationale dafa am problème parité au niveau de la 43e ak 44e waaye xam lan lañ rejeté liste suppléants yi kese ne titulaires yi valable na fan lan mas a gisee kuy dem élection ak liste titulaire kese pour wax ne li ñu wax. mu ngi mel ni rek ngay dem compétition ñu ne fa sanctionné nañ banc bi mais 11 de départ yi lañ sanctionné mais banc bi day dem. banc bi day dem léegi moo xam ne lan moo tax. est-ce que loolu ça sonne mal à l'oreille ay caaxaan mais pour leeral ko rek pour askan bi xam ko defe naa loolu mooy exemple bi gën a gaaw. ay caaxaan la bu gën a dee ma wax la beneen boo defaroon liste titulaire yëpp ba mu baax defal sa suppléant yëpp ba mu baax suppléant yi manqué benn dañ naan cette liste est incomplète et irrecevable kenn du ko jël. xanaa loolu kay moo gën a yéeme. léegi Benno moom loolu la bëgg a waaw xam nga Benno ñaar yee baaxul ñu ne liste bi bon titulaire yi moom waxuma la sax ñaar wala ñett wala ñeent suppléant yëpp baaxul. Bamba Fall confirmé noonu. je pense bi muy jéem a leeral ba far dugg ci kàmb gi. suppléant yi baaxul ñu ne titulaire yi kese Yewwi Askan Wi bon xam nga dañoo def fee pièce seen bopp bëgg a réglé ko fee ñu ne Yewwi Askan Wi seen titulaire yi baaxul waaye seen suppléant yi baax na dès lors que bu fekkoon matu rejeté suppléant yi titulaire yi Yewwi Askan Wi nan rejeté toute la liste nationale dès lors que rejeté nañ les suppléants de Benno Bokk Yaakaar nan rejeté toute la liste nationale alors que ay caaxaanu kese la il cherche juste alibi bu ñu valider liste yi Benno Bokk Yaakaar ñi leeralaat askan wi ne liste Yewwi Askan Wi dafa recevable parce que la liste n'est pas incomplète ki ñu remplacé mu nekk ci titulaire yi nekk ci suppléant yi le caractère incomplet des listes ñu ngi koy jugé moment bi nga xam ne ngay déposer liste foofu noonu la ñuy xoolee ndax complet na wala incomplet na waaye moment bii nii weesu nañ loolu dañuy invalider juste la candidature ki nga xam ne moo nekk ci titulaire ak ci suppléant alors que Benno Bokk Yaakaar loolu dalu ko li ko dal mooy ñaar yi nga xam ne day tax duñ bokk ci élection yi bu njëkk mooy surplus de parrainage li Mimi Touré wax. loolu c'est définitif. c'est définitif Mimi Touré pourtant il a avoué ça. c'est des aveux conférence de presse bi mu def. dañ leen di wax bu gën a garaaw le minimum mooy les 33 000 et quelques mooy minimum bi ma ko laajee benn waa APR dama ne ko minimum bi ku ko déposé wul lan lay def mu ne ma minimum bi de boo ko déposé wul dañ lay rejeté ma ne ko li tënk minimum bi moo tënk maximum bi. moo tax soo manqué lenn ci lu gën a yées li la laajoon dañ lay rejeté soo ëppalee lenn ci li nga xam ne fa la waxoon fa nga war a yem même bu dee benn la dañ laa war a rejeté ñi tegaat ci ñàkk respecté parité ci seen liste nationale bi au niveau des suppléants ñaari motif de rejet taxaw nañ léegi nag dañoo war a xam benn affaire gis nga nit ki loo nangu rek lan lay teg. kon ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma wàcc ma yaa ngi may gaañ du tax mu baal la. du tax mu baal la. kon luy tax mu baal la. nga génn wan ko yaay kan li président Ousmane Sonko. nga téye ca loxo ba. téye ca loxo ba wan ñëpp ne lii ñuy def nii du dëgg waaye nag dafa am lenn lu ma bëgg leer xam naa marché bi sëñ Xaadim si ñëwaat gis nga ñun ñi ay ndaw lan biñ commencé wax ba léegi saagawuñ biñ commencé ba wax lépp lu ñuy wax dafa am fu ñu koy teg. xam nga kan moo ko def si ñun kenn nit moo ko def si ñun ku ñu wooyee Ousmane Sonko. mais moom sax dañ koy jiiñ ñuy saaga ci moom lañ bokk mais kenn mosu koo gis mu photo ak saagakat wala mu recevoir saagakat. man de saaguma te gis naa ko saagakat bu taxaw ne man Macky Sall moo ma yebal ci télé yi pour may koy saagaal. ñun de exemple lañ. gis naa aussi Koura Macky mu recevoir ko ba ne ko maa ngi rafetlu la sa liggéey te man mosuma gis Ousmane Sonko mi ñuy askanelee saagakat yi mu photo ak benn saagakat wala mu waxtaan ak benn saagakat. non xam nga Koda. loolu day na waar de. ñun rek ay exemple la ñoom dañoo nekk si ay caaxaan ñun gis nga ñun ñi nga gis ñun ndaw yi ñi lépp lu ñu wax lépp lu ñu xam lépp lu ñu gëstu moo nekk inspiration. gis nañ fi tamit kuy wax ni journaliste mu taxaw ne man alal lañ may jox rek pour may yàq deru nit ñi jox nañ ma kër sax ci wetu géej gi fan yi yàggul dara te nee na nguur gi ñoo koy jox alal pour muy traité pour. gis nañ fa aussi benn ki ñu ne maire la Bamba Fall toog ne maa ngi woo ñu fal la pour ngeen doxal réew mi ñu fal leen jox leen contribuable pour ngeen ci préco askan bi ngeen di dajale ay moyens di dajale ay énergie pour saaga pour ne da ngeen di tontu Ousmane Sonko ñoo ngi nii pour attaquer Ousmane Sonko. est-ce que loolu baax na sur benn république boo xam ne dañ ne il c'est sérieux maanaam def une conférence de presse di attaquer benn leader politique. nga xam nga réew mi moom te ñu jox la am réew. réew mi moom dafa joxosoo maintenant mënuñoo waxati problème yëpp ki nga tudd noonu muy Bamba Fall. bi ñu demee ci liste bi lan bind fonction maire kon bu nekkutoon maire moom amul lu mu defati maire fan la nekkee fonction ci àddina fan la ma sa gisee maire di nekk fonction. kon xanaa li Ahmed Aïdara naan politique du métier. du métier xam nga pour ñoom xam nga lan mooy. mais ñoom nag politique métier la ci ñoom moo tax ñu ciy jaay seen ngor nii. xam nga ndax balaa nga naan naam ne fa. Kona ma jox sëñ Xaadim après xam naa mu tëj. comme que ñoom sàcc sum xaalis moo leen jaral lii lépp
ñun ñu moom xaalis bi dinañu jaral lu ko raw. moom la Alaaji Abdou Aziz Dabakh boo yoree sa yëf ki koy jël ci yow warulaa ëpp motivation. wallaay warulaa ëpp motivation te dinañ ko wan. fi ñu ko koy njëkk a wanee nag premier acte bi fi ñu ko koy njëkk a wanee lu président Ousmane Sonko wax mooy le 3 bii. le 3 bii nii bala doon gën a xam ne am nañ engagement président Ousmane Sonko ne Ziguinchor la ñuy tasee te bu kenn jël oto wala ñu ne Thiès lañ koy defee bu kenn jël oto. wala kon vous êtes prêt feneen ak feneen pour le 3 bi. xam nga Dakar taxawaay la ci JIP am. non xam nga wala du ngeen dévoiler seen i kii. dinaan da nga fa gis lu doy waar. nit ñi danañ teew bu ak mbooloo mu am doole nag laa wax ñi marche pacifiquement àddina ak Sénégal yëpp xam ne kii nekk ci réew mi. mais bu ñu leen ko bañalee nag ñuy fowee réew mi par le biais de l'administration. bu préfet de y a aucune raison bu mën a tax ñu bañ ko parce que dara taxul parce que jusque dañoo déposé suñu. est-ce que waa Benno bu ñu déposé woon duñ jékkee-jékki déposé ñoom it ñu ne comme. non déposé nañ. waaw comme préfet bi du sukkandiku ci loolu ne non du ma ko. loolu mënu cee sukkandiku parce que préfet tënku texte yi daf ne ñaari nit wala ñaari mbooloo wala ñaari kuréel suñu déposé manifestation. ci même barab yi. ki njëkk a déposé kooku noonu lañ koy jox loolu loi bi leeral na ko pare. mais réew mi mais nag Sénégal la ñu nekk de. waaw dañoo waaw léegi nag. yow ay texte nga may wax mais est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ne Sénégal la ñu nekk parce que bu ñu tegoon ci yoon rek mbir mi du egg si fii sax ba ñuy manifester. xam nga ñun kon bu ngeen bëggee yaakaar yoon boobu ba dina dem. xam nga président Ousmane Sonko dafa lu am solo. nee na ñoom moom mu ngi déglu Yewwi Askan Wi lu ñu décidé dañ koy def waaye moom ginnaaw mi ngi déglu Yewwi Askan Wi ñu ngi koy déglu lépp lu mu wax rek ñu nekk ci bu ñu waxee ñi génn bu ñu waxee ñi wax bu ñu waxee ñi def. kon baax na waaw loolu leer na macha allah donc ba tey gars yi yéen a ngi ci C'est le bon TV ci émission La Voix du Peuple tey ñu amoon gan waa JIP ñi nga xam ne ñooy jeune influenceur patriote di secrétaire général bi di Mame Thierno Mbengue vice président bi di Serigne Khadim muy Bamba Gaye président bi di Yaay Fatima ñoom Petit Laay maa ngi koy nuyu borom Mbour maa koy woowee Grand Laay ak ñëpp rek ñoom Khadim bu Sonko et cetera ku lim de ñoom. ay kon ñas ñoom buya ñëpp rek donc kon yéen seen dernier mot ñu wàccee jotaay bi. waaw di rafetlu émission bi concept bi am na solo lool di wax ne C'est le bon TV bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi participer ci révolution bi parce que jël ay ndaw yuy waxtaanee Sénégal nga invité leen nekkul lu yomb di la remercier yow Kona. di remercier waa JIP yëpp di remercier la présidente Yaay Fatima sëñ Khadim ñu koy remercier ñeneen ak ñeneen ñoom Petit Laay ak Matar ak am na ñeneen ak ñeneen ñu ngi si biir di def liggéey bu am solo te feeñuñu waaye nag bon. xam nga ñun dañoo bokk ci coordination yi mënuñoo ñëw fii te duñu ñu gërëm suñu coordinateur bi nga xam ne foofu moo dëkk Yëmbal muy suñu coordinateur Pastef Yëmbal Nord muy Touré Mamadou Touré ñu ngi koy remercier ñoom coordinateur Pape Seck. ak waa Yëmbal Sud yi ñoom Lamine Lamine Diallo ñoom Daouda ñoom Pape Mballo ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier ak le maire de Yewwi Askan Wi Bara Gaye ak yeneen ak ñeneen ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier parce que suñu mënee amee courage bu nga xam ne nii am motivation bii di xeex. C'est grâce à ces hommes-là, c'est grâce à ces hommes de valeur, grâce à ces leaders. Kon di remercier ñëpp di gërëm ñëpp di joxe rendez-vous à la fois le 3 pour la grande manifestation de Yewwi Askan Wi, le grand rassemblement de la démocratie et de la résistance qui est notre droit, et le 4 qui est le rendez-vous des jeunes influenceurs patriotes, Inch'Allah. Kon xanaa dinañu ñaax jeunes yëpp ñu dem abonné ji ci chaîne bi C'est le bon TV. waaw patriote yëpp farata la parce que support bi dañ ko bëgg a def rek. pour éveiller des consciences. di woo waa JPS. di woo waa JIP di woo waa Sonko Boys di woo waa Mafia kàcc di leen wax ne C'est le bon TV liggéey bi mu def c'est un travail bu important pour ñu concrétiser projet bi di wax ne képp ki nga xam ne gëm na projet bi gëm na président Ousmane Sonko gëm na fi na la jëmale réew mi en 2024 na abonné C'est le bon TV parce que fii lépp fii la nar a leere lépp lu waay mën a yàq fii dinañ ko fi defaree incha allah di wax ñëpp nañ abonné ci chaîne bi de C'est le bon TV. le dernier mot Bamba. waaw kon damay gàttal rek parce que moom mooy loolu di wax gars yi le 3 bi ñu dajee fa incha allah rabbi ci manifestation bi bu ko defee lendemain bi mooy le 4 ñu mën faa daje. incha allah di la sant di la gërëm nag Mame Thierno li mu def moom su ma ko defee man damay jum bu ma limee rek mooy loolu. ku lim doo matal. waaw di la sant bu baax nag te ñu ngi teewlu sa liggéey bu baax a baax. merci di wax gars yi nañ abonné ci chaîne bi C'est le bon TV. merci. pour mu jëm kanam. non loolu moom seen loxo laa ko teg dama bëgg vidéo bi daal ñëpp mu egg ba ci pro sax mu seetaan ko parce que émission bu am solo la maa ngi leen di féliciter maam sëñ Khadim. maa ngi féliciter Mame Thierno il a été très pertinent. vous avez été très clair. te projet bi lii kese la dama bëgg wax yii ñuy wax nañ ko tasaare nit ñi xam ne ñii ils sont la tête sur les épaules li ñuy wax xam nañ ko. kon nag gars yi
soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV soo amee ñaari junni yoo mayal ku la neex ñuy gërëm suñu technicien bi caméraman bi di Wan Elis di sama frère di technicien bu am solo kon boog Wan Elis ñu ngi lay bëggee Sadik Pro